Hola amigos y amigas, hoy venimos con las clases básicas de español. Nu dikk ci classe basique de espagnol. Tey liñ leen fi indil mooy wàllum yére yi. Wàllum yére yi lañ leen dikkal. Hoy vamos a aprender la ropa, las prendas en español. Y bueno, como lo habéis visto, están los vocabularios, vamos a leerlo para que así la gente pueden saber cada uno cómo se pronuncia y cómo se dice, ¿no? Ok, empezamos. Una camiseta. Una camiseta. Todo está escrito con su artículo indefinido. Artículo indefinido. Du fekkee bii la artículo indefinido féminin la una. Du fekkee artículo définido rek dafay nekk la. Mën na def la. Definido, indefinido. Bueno, bu ñëwee mën nañ wax la camiseta wala mën nañ wax una camiseta ñaar yëpp mën nañ ko wax na léegi ñu tàmbali. Una camiseta mooy t-shirt ci wolof. Una camisa mooy simis. Unos calcetines mooy kaos. Unos calzoncillos mooy slip. Una chaqueta mooy jacket. Una falda mooy sipa. Un vestido mooy roba. Un vaquero normalmente dañ koy wax un pantalón de vaquero waaye vaquero rek dinañ ko comprendre mooy jean. Vaquero saa yoo ko déggee mooy jean. Una gorra mooy cap. Nu ñëw fii ci kaw. Una unas zapatillas fii plural la porque doo sol benn dàlla rek ñaari dàlla ngay sol, entonces diríamos aquí unas zapatillas dàlla mooy dàllu sport yi ne ak yeneen yi. Unas sandalia mooy dàlli carax. Sandalias foo ko déggee mooy dàlli carax. Un cinturón mooy cintur. Una corbata mooy cravate. Una corbata mooy cravate. Un sujetador kii yére intérieur yu jigéen yi la. Sujetador mooy seen soutien. Braga mooy seen yére intérieur ci suuf. Un pantalon mën na nekk pantalon yi kii sol du nekk tisi ji mais day niiro kaki na pantalon ya. Unos guantes mooy gant. Una bufanda mooy col. Una bufanda mooy col. Una medias mooy yu seere yi ñuy sol léegi mooy yu seere jigéen sol wala booy def sport et cetera te muy taweeku na mooy media.